تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بزفر. يا همة الشيخ عندي فاضري أبدا كن فلد الكل محفوظا من زلل إفادة الملك عنزري لعزنا والتعذري إفادة بالمحضر تأتي لنا بسبر. وبعد waa Touba Info ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziara di nuyu ñëpp di leen dokkeel di leen ñaanal baax di ko sàkk ci yéen ñu ñëwaat suñu darsu aqis yaa muqiisal kaw ni li kurébi di Mustafa al Muntaqa min safwatil arabi yi nga xam ne Baay radiyallahu anhu mi ngi tawassul ci ay bi yàlla wax ne inna waliyallahu alladi nazala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. ñu yewoon fa Baay doon wax ne yaa rabbi arqim unufan kaabaru wa taqaw wa shaddidan alayhim wat atal qadabi. yaa rabbi yow sama borom maa ngi lay ñaan arqim yal na nga toroxal unufan ay bakkan yoo xam ne kaabaru rëy rëyluñ wa taxaw te ñu bew. yal na nga toroxal ay nit yoo xam ne dañu nekk ay noon waaye rëy rëylu nekk ñoo xam ne dañoo bew. yal na nga leen toroxal wa shaddidan yal na nga dëgëral yal na nga tatal alayhim seen kaw wat atal xad bi dëgg ak mer. yal na nga tatal ak mer seen kaw ñi nga xam ne dañoo nekk ay jaam di rëy rëylu nekk ay jaam yoo xam ne dañoo bew di yàqu suuf te yàlla wax ne man yàlla inna allaha laa yuhibbul fasaad yàlla du bëgg képp koo xam ne yaa ngi dégg day yàq ci kaw suuf. nanju min al baghi wal qahril mudill mada ayaamihim warisina mulku kulli abbi. bu ko defee ñun nanju ñu mucc minal baghi ci tooñ wal qahri ak noteel al mudilli baaji toroxal madda ayaamihim diitëg seeni fan nga may ñu nag ñun ñu daldi mucc ci lépp loo xam ne ak tooñ la ñu daldi mucc ci lépp loo xam ne ak beew la fekk suñ fan yi ñu ngi fay sax. su ko defee nag waris naa nga donn loo ñu mulka kulli abi nguur ak yaa ngi dégg bépp nguur ak sama baay te nga donn loo ma sama nguur ak baay mooy maam Ali Abdullah ak ay maamam ba mu yegg ci yonental Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga donn loo ma sama nguur ak baay mi ngi ñaan ci yàlla donn loo ko nguur ak baay gi ma Ali Abdullah mi nga xam ne baay waxoon na ne maa ahbabtuhu li annahu walidi walakinni ahbabtuhu li annani wajadtuhu min rijali. bëgguma ko rek ngir ne mooy sama baay waaye bëgg naa ko ngir ne dama ko fekk mu bokk ci góor yàlla yi. moo tax baay donc tëgg feneen ne jaada zamanu bi cheikhin nasin alamin wala yusabiqu fi dahri min erimin maa naalu xatu saimin mislu naalihi fataala fawqu suyuqu dahri kullihim yi. mu ne jamono daal may nañu sëriñ bu baax sëriñ boo xam ne ku laahi bir la koo xam ne ku am xam-xam la. mun a jamono mosu ñoo may ku mel ni moom dëgg-dëgg mboolem sëriñu jamonoom mu ne yaa ngi dégg ma Ali Abdullah moo leen raw dund na ci wi xaswin wa taalimin wa xajjin wa xadratin ci xare ci jàng ak jàngale ak gàddaay taxawal diini yàlla ji. yaa ngi dégg ma Ali Abdullah radiyallahu anhu yaa ngi dégg ci loolu dund. kon nag yow yàlla ñoo ngi lay ñaan nga musul ñu ci loolu te nga doon ñoo bépp suñu nguur ak baay te noonu nga xam ne dañoo bew te nekk ñoo xam ne dañuy réeréelu di taal ay fitna di taal ay xere pour bëgg a fay leer yàlla gi. yàlla maa ngi leen di ñaan yàlla nga yaa ngi dégg toroxal leen. dafa mel ni da nga ko laaj ne kanaa kay dafa am ñoo xam ne dañoo jóg pour xeex la. bàyyi ne waaw naam awqadu naaran li xarbi wa mi'nati wa atfahal mawla biduri kalaamin. bàyyi waxaan ne waaw kay gars yi taal nañ safara yaa ngi dégg di pour xeex ma pour teg ma ay natu waaye loolu yëpp yàlla fay na ko te coow jubut waaw benn wax amut. xam nga dem ba jàgg ne waaye la man yaati ni bi xayra salaam toskere ñeel na képp koo xam ne da nga maa indi lu nekkul jàmm. zalzal ilahi umural rabbi taalamuhu anzil alayhi iqaaba dhulli wa salabi bani zalzil yan na nga
réngi ilaahi yow yàlla sama umuural xabbi mbirëb ku bon ki taalamu da nga xam ko ki nga xam ne ku bon la mi ngi xeex diini yàlla ji yàlla xam nga ko ay mbiram yan na nga ko yëngat yan na nga yëngat ay mbiram te ki may wax yow yàlla ku bon kooku yow yàlla xam nga kooku waaw anzil yàlla nga wàcce aali ci moom iqaaba dulli mbugalam torox wal zalabi ak mbugalam rikki mooy la nekkan fu moom yëpp yàlla mag lay ñaan yan na ko yan na ko jël waaye yan na ko jox mbugalam torox zidhu garaban wa mawtan nazli waati ilayhi alfaqra wal azza qabla almawti wal atibi dëgg-dëgg bàyyi mu ne zidhu yàlla maa ngi lay ñaan ku bon kooku yan na ko dolli lan nga koy dolli garaban ak tumara ak ràpp bu fekkoon ne ku amoon la yan na ràpp te wa mawtan nasli ak deeg ay ngirte lépp lu amoon ci doom na dee waati nga jox nga dikkal ilee jëm ci moom lan nga koy jox alfaqara ak ñàkk wala azz ak lottu te loolu yi ma ñaan yëpp na ko gis xablal mawti njëkk ak muy dee wala ante bi ak muy ak yaa ngi dégg ak yàqu njëkk muy dee njëkk muy xalu ko yàlla jox ko yi nga xam ne moom laa ñaan lam yabqa minka siwa batsin fa inna lahu takabburan jaawasal mahduda waa ajibi lam yabqa desut min ko ci yow siwa batsin lu mooy nga téego inna batsa rabbika la shadid loolu rek moo des ci moom fi mu ne nii nga ñëw téego sa téegi nga xam ne mooy téegu dëgër gi ndax fa inna lahu ñeel na ko takabburan ak takabbur ak réeréelu jaawase koo xam ne jéggi na al mahduda dayo bàyyi ne waa ajabi maa yéemu si kii ki nga xam ne dafa réelu ba réelu fu mu yem moom da koo passé moo tax mu ne kii maa yéemu ci moom kon maa ngi ñaan yàlla gannaaw noonu bi yàlla la maa ngi ñaan yàlla yaan yàlla dolli ko ak ràpp ak deeg ay doomam ak mu xam ñàkk xamuk lottu yëpp yàlla na ko daf njëkk muy dee mu teg ci batam waaye maa ngi lay ñaan ba tey ari fuaadi wa sam'i wa arih bazari an ru'yatil kufri yarbu aatini jalabi baane arih yana nga noppal fuaadi xol sama ba tey maa ngi lay ñaan wasami ak sama dégg gi mooy sama nopp bi na nga noppal sama xol bi ak sama dégg nga xam ne xol bi du bëgg lu muy yàlla nopp bi du dégg lu muy yàlla wa arih yana nga noppal ba tey basari sama gis gi sama basiri bi nga xam ne mooy li gis yàlla ndax yàlla duñ ko gis ay bët waa innama yura bi aynil saxqi wal maxqi wa tamsi yàlla duñ ko gisee ci ay bët yi waaye bëtab ngumba ak bëtab mokk ak bëtab marmaral ci la ñuy gisee yàlla su ko defee bët boobu nga xam ne mooy basira yàlla na ko noppal ko nga xam ne dana mën a gis yàlla an ru'yatul kufri walis may gis yéeféer bu ko defee yar bu muy màgg nga xam ne dootu mu gis yéeféer muy màgg nga xam ne lépp lu xëyru ak xëyriyaat yëpp yaa ngi dégg day dañ bàyyi ne aatini yàlla yana nga ma jox jale bi sama bijj jale bi sama xëcc jal bu mooy looy xëcc li nga xam ne moom laa bëgg yaa ngi dégg yàlla yana nga ma ko jox waxam na feneen ne yàlla jox na ma samay càkkutif ndax wax na ne faram akku fi darkil mun a taraddadu man nekkuma di déngi ne danaa jot samay càkkutif radiyallahu anhu liyaatini suudu summal biidu qaatibatan li neele kulla marami raxma kulla xabi bàyyi ne liyaatini ngir na dikkal ma a suudu way ñuul ñi summal biidu topp ñu weex ñi qaatibatan ñoom ñëpp dikkal ma ñu weex ñi dikkal ma ñu yaa ngi dégg ñuul ñi dikkal ma te waxoon na ne qadamanil araar wala abidu bàyyi ne gor yi liggéeyal nañ ma jaam yi liggéeyal nañ ma buur yi liggéeyal nañ ma baadoole yi liggéeyal nañ ma mag ñi liggéeyal nañ ma ndaw ñi liggéeyal nañ ma kon nag loolu mooy ñu weex ñeeg ñu mag ñi xarab yeeg ajam yëpp dala muy dikkal lu tax ñu muy dikkal nag ñi lay li kulli maramin ngir ñu am mbooleem càkkutéef raxma kulla xabi ànd ak toroxtaani képp koo xam ne yaa ngi dégg de dafa dof ànd ak toroxtaani képp ku dof xandax torotaane képp ku mu bañ nañ ma dikkal na ma ñëpp dikkal ngeen jot seen càkkutéef kum neex ak kum naqare man za yaati wa man za ankara xam nag ne waaye ku ñëw rek da nga am li nga xam ne yaa ngi dégg moom ngay wut kamil sururi wa azdil zayla mawibatin wal taksiran na jawaami kaza kutubi ndeysaan bàyyi ne kamil yàlla nga mottali sururi ay mbég sama wasdil yàlla nga yor sayla mawhibatin semmaanam may yor mam yaa ngi dégg malaanam may
wal tuksiran yàlla nga bëril jawaami sama jumaa yi kaza naka noonu kutubi sama téere yi sama mbindi sama téere yi bëril ko bëril sama jumaa yi nga xam ne danañ taxawal diin yàlla ji nga xam ne danañ jaamu yàlla mi nga xam ne moom lañ war a jaamu xam ne bàyyi loolu moo ne ko yitteem mooy du ma noppal mukk fekk maa ngi gis kii mooy yàlla ci ko suuf kon na jumaa yi bëri na téere yi bëri yaa ngi dégg na mbaax bëri na topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëri te loolu la waxoon ne yaa ngi dégg de man du ma bëggu lu mooy ñu topp sunu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam su ko defee loolu la bàyyi di ñaan radiyallahu anhu تغني المساكين والأيتام أجمعهم من فيد راحة هذا الحبد عن كذبي تغني dana doyloo wala tuxni dana jëriñ almasakini miskini wal aytaam ak jëriñ wi ajmahum mboolem seen tuxni dana doyloo almasakini miskini wal aytaam ak jëriñ wi ajmahum mboolem seen min faydi raxatal haadal xabdi ci bëbbëg tënk ak jaam bi xan kasbin ci la jegee tuxni su ko defee mboolem miskin yi ak mboolem jirim yëpp ñi nga xam ne dañoo ñàkk dañuy jëriñoo ci tënk ak jaam bi ci lu jege mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu nga xam ne loolu mu ngi lay tegtal mu ngi lay jàng ak tabek bàyyi gi ndax bàyyi radiyallahu waxoon na ñaanoon yàlla maa ngi ñaan yàlla képp kuy wëlu yàlla rek sa wërsëg yu jaar sama loxo yàlla defal ma mboolem wërsëg wëlu yàlla yi waxuma lekk sax waaye ñu dem ba li ñuy dundee ci xaal ak ci maqaama ci asarar yëpp yàlla yaa ngi dégg yàlla dala koy teg sama loxo kon may ma loo xam ne mboolem jirim yi ak mboolem miskin yi yaa ngi dégg de ñoom ñëpp dañuy doyloo ci tënk ak jaam bi nga xam ne dégg day joxe ñaanoon na yàlla may ma sama tënk bi ma mën a joxe ba mel ni waamee comme taw yàlla nu muy tawee sama loxo bi di joxe noonu kon nga xam ne dëgg-dëgg loolu mooy lépp lu am rek da ngay tasaar ci mbindeef yàlla yi أحيي العلوم كذا أحيي المعارف لا ميل لسرع والدعوة ولا كذب باني أحيي ما يدكل العلوم قمقم كذا نكون أحيي ما يدكل المعارف قمقم معرفة ما يدكل قمقم شريعة دكل قمقم معرفة نوخون والقصد إحياء سنة الأمين أحيي طريق القوم للقرون سما جبلواي سما أكزبتيف لالا ما دكل yaa ngi dégg de dekkal xam-xamu zahir dekkal xam-xamu baatin ñeel guri yàlla yi kon loolu laa bëgg ma dekkal xam-xamu zahir ñeel ahlu sharia waaye ma dekkal xam-xamu baatin ñeel ahlul haqiqa bàyyi ne laa may la déet may jeng li sat dem ci ay satuhaat dégg nga wa daawa wala ay ooti yoo xam ne nekkul dëgg wala kadib di caagin ay fen te may ooti xam-xam bu leer nañ ci zahir ak ci baatin te du ma def ay satuhaat comme sufiyanke yi duñ koy defee di mandi ci pay yàlla bi di waxee ci lamiñ jaamur wala di wax loo xam ne da ngaa nekk ci fanaaw moo tax ngay wax bàyyi ne du ma def loolu du ma daawa mooy du ma wax loo xam ne yoruma ko du ma fen tamit lépp lu ma wax dëgg la ma qultu hada an sataan wa daawan aridatin wa abtu jamii alfaidina walaahi waxoon na wax yu rëy ne ba waxee ne waqad tama fatih ndam hadi wa qad ana jami rijal qalbi tataqadaay fi ma qultu fi sharqi wal qalbi fafdan ila makkatin ila lishami sazaay wa limla wa xayni wa xayni muhammadin tara sirru fi xaykili wa ruwaay wa ahli zamani kulluhum fadiraqan suwa man qala nahji azir xawaay mu dem ba wax ji nga xam ne day rëy ci képp koo xam ne xamoo bàyyi ne li mu wax nag nekkut ay daawa nekkut ay fen nekkut ay chatoat waaye képp koo xam ne rek danga ma bëgg rek may naa la ak wilaya mooy may naa la wilaya moo tax bàyyi li mu bëgg mooy dekkal xam-xam li mu bëgg mooy dekkal xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin yaa ngi dégg su ko defee ñëpp daal di dund yàlla gu set wecc yàlla gu leer nañ waaye du mu ko def nag ci ay satuhaat du mu ko def ci ay daawa waaye du mu ko def ci ay kasib ina la mën dégg topp ci barki yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam an uridu islam salatu alhamdu awlu dahwana wa akhiraha alhamdulillahi min hiin ila hiin assalaamu aleykum wa rahmatullah